koy bàyyi dem ba ko noonu déedéet loolu diine diine jamono bu ñu ko waxee mooy diine jamono mooy lépp loo xam ni par exemple technologie la wala internet nit ki jullit bi di ko jëfandikoo maam tàggat ko di ko jëfandikoo liggéeyal ko diineem ak nation kon déggin bi gën a gàtt loolu la kon kenn waxul bul utiliser li nga xam ne mooy réseaux sociaux non non waxuñu loolu da ngay fexe ba dem ca yow da ngay fexe yow dem ca liggéeyal ca yàlla waaw ndaxte fi mu toll nii comme ni ko gisee affaire yi tasaaroo na ku nekk jël ngaw ñaan la di ca dox kon li la war yow en tant que jullit mooy fexe dox ca jëm ca loolu la maam opposé li nga xam ne moom la gaa yi def par exemple mën na jël TikTok ni mu yàqoo mu ngeen ko gisee léegi yow am nga responsabilité yow tamit nga wut sa compte pour lan défendre li nga xam ne mooy sa diine ndaxte gaa yi man ngi na nga ci terrain bi maam di dajale say nit di wax ak ñoom mais une fois que ñu dellu seeni kër maam fekk fa ñu la ëpp fuuf dàq laa wax kon da ngay fexe ba xeex fii di xeex ak ñoom tamit ci kaw mooy utiliser li nga xam ne mooy technologie comme ni nga ko gisee nii ni ñu ko defee nii nga xam ne yaa ngi gis caméra yi machine yi ñu koy utiliser di ci liggéeyal lan di ci liggéeyal yàlla kon loolu mooy boole diine ak jamono même borom kër gi mën na ko utiliser parce que am na ay application yoo xam ne pour loolu donc la pour contrôler seen njaboot yu demee noonu léegi am na paa yu ko def sax ay groupe WhatsApp seen kër yi di fa gérer seeni compte kon loolu dafa am solo loolu mooy boole diine mën nga yar sa doom jaaral ko lan ci technologie maanaam muy diine ak jamono kon yow bul toog rek ni réseaux sociaux yi yàqu na parce que xale bi mënoo koo tere mu dem dugg ca kon li nga man mooy ña fa nekk nga xeex ak ñoom maam opposé ak ñoom yow tijji ba sa yëf bu ñu waxee lii nga wax la leen mooy kàmb guñ gas yow nga suul kon day war si ñëpp jug pour song loolu pour daaneel ko kon mu ne ko waxee la fois passée muy comme ni réseaux sociaux yi di fonctionner nga xam ne nit ñi lu ëpp li ñuy gën a yittewoo mooy daanaka lu ñaaw li te loolu bu yàggee mooy mujj feeñ loo tàppee rek loolu ngay gis kon ñun la war ñu taxaw ci bu jàmmaaral loolu te loolu lu koy may mooy diine ak jamono diine ak jamono nañ ko comprendre ci nit ki dem def politique gis nga Sëñ Fallu boo xëyoon bokk ci benn parti wala mu ber parti boppam di politique léegi ñu commencé yi saa yi léegi mu ngi ci caaxaane yi doon te politique lu am solo la lu baax la yéen sans daan ko def mu baax parce que Omar ibn Abdul Aziz moom ak Imam Ali rawante ne maam seeni xilaafa rawante ne lu mat 59 ans te moom la ñu woowee alxaamis xulafaa raasidiin maanaam xulafaa raasidiin ñi nga xam ne ñoo wóotu yéen sans ñeenti lañ muy Omar Aboubacar Ousmane Ali ñooñu jàll nañ ba ñi ñooy ñeenti ñi léegi dem ba 59 ans am ku ñuy wax Omar ibn Abdul Aziz kooku dañ koy dàkkantele woon kooku mooy juróomeel bi ndax lan politique bu set bi noonu def dem nañ ba buñ génnee azaka duñ am kuñ ko jox ndax politique bu rafet bu baax ak gestion bu baax bi nga xam ni amee woon na ko nga xam ne dafa boole woon li nga xam ne mooy diine ak jamono ba jëkkoon li nga xam ne mooy àdduna jooja parce que yow borom diine ji yow mi nga xam ne foog nga diine boo duggee ci wàllu politique yaakaar naa di ci def liggéey bu am solo parce que fi mu toll nii politique moom boo gisee li ñu ci wax mooy maanaam bu ñëwee politique rek mooy wax lu dëgg wor man daal ku la dàq wor moom la ñu woowee génie génie la kooku dafa garaaw ci politique mooy lan ki nga xam ne moo la dàq wax lu dëgg dàq laa wor dàq laa digge te du def la promesse est une dette digge bor la donc foofu lañ fi xamee ni kon yow mi nga xam ne jullit nga nekk jàng diine kon yow yaa gën a yey ci def politique ndax boo bàyyee réew mi ñeen ñi di ko contrôler yow doo si man dara
donc kon yow leen rek nga mën a def mooy tamit yow dugg ci loolu noonu tàggat ko defe ko ni ko suñu borom diglee nga mën sa am sa àdduna am sa li nga xam ni mooy àllaaxira ndax politique sa fi toll nii moom ni nga koy déggee ñaaw na trop ba ku ca jug jëm ci sax ñu tere la ko te alors que du loolu comme ni ngay déggee surfacturation yi ak lu ci mel ni blanchiment de capitaux nga xam ne maintenant fi mu toll nii mooy lëmbee fi mu toll nii dëkk bi ci wàllu woowu mooy sàcc xaalis mais di wut maam foo ko leewalee alors que léewul kon yow mi nga xam ne jullit nga war nga mën a dugg ci loolu noonu defe ko ni ko suñu borom bëggee am sa àdduna ak sa àllaaxira kon ku mën a politique demal nga def ko teg ko naan sàmmoon teg sa diine jaarale ko si kon diine ak jamono loolu mais nag lu ñu koy déggee mooy perception bi nga xam ne moom la ci am ñun génération bi toll nii bu ñëwee diine ak jamono rek comme ni ma ko waxee ci njëlbéen gi mooy ki nga xam ne day nekk ci daayira bi wala mu jógee ca jàkka ja suba mu dem ca soirée ba di fecc ka tëgg buñ ko waxee mu ni saa man diine ak jamono lay dund loolu diine ak jamono kon comprendre jàpp ni loolu mooy diine ak jamono kon du diine ak jamono léegi nag jàpp googu buñ koy jàpp googu nga xam ne dañ koo jàppee te nekkul jàpp bu baax maanaam dañ jàppee ni loolu mooy diine nekkul jàpp bu baax lan la ñu mën a jural ëllëg maam yan inconvénient la ñu mën a indil suñ dund loolu da cay bokk mooy ak tanaazul anil xijaab fi mu toll nii nga xam ni soxna yi léegi ni ñuy muuroo dafa changé léegi dañ ñaan la saa yi te wax na léegi laayatul loolu muuru ba ni lépp ba ni daj léegi affaire laayatul loolu dafa tàng lii laa dem ba génne sax ay musóor am na musóor yi fi xaw da ngay dem rek jënd teg sa bopp pare ci xew alors que du noonu islam daa am lu diglee nga muuri noonu soo yaram léegi nag modd bi ak nit jamono ji doxe mooy dem ba changé loolu bay feeñ ci suñ yére yi nga gis ku yoroon yére bu yiw parce que jigéen yére mi ngeen commencé dañaan sol longue manche mu tàmbalee fii ñu dem ba indi ko ci courte manche léegi fii affaire yi fii lay yematuñ foofu léegi dañ ko indi ba débat ba yem fii léegi sax dañuy dindi benn loxo bi bàyyi benn loxo bi mujj ñu dindi benn loxo ba léegi mu des léegi amul affaire fu mu jàpp léegi day mujj nag di dindi ba di la wër a dindi nag fa lañ jëm ak ñun te yeneen boo xam na ko nañ dem ba maanaam ku sol lu seer sol ay millions ba pare rafet am na léegi da ngay gis ay zipp wala ay yenn yére yoo xam day jar ay millions lay jar bu amul million doo ko sol te dara du ci muur sa yaram te léegi mën nga am 1000 francs sol lu jot ba ni muuru ba ni lépp mais léegi li gën a seer moo la gën a tuuti gën laa bon donc kon loolu day wane ni maanaam niñ jàpp diine ak jamono dafa mujj soppeeku ba soppi lu bari su ñun dem ba jël suñu temps comme par exemple léegi da nga ko gis ci télé yi léegi da nga gis ab oustaz waxuma nag direct laa wax ne waxuma ay rediffusion direct léegi muy waare di waare ba julli jot yow nga jug dem julli ñëwaat fekk ko bu continuer di dem te julliwul moom ba pare mi ngi waare te boo la waxee lu ñuy wax non temps d'antenne dafa seer loolu la ñuy wax te yàlla xam na ni li nga gën a seer mooy temps bi nga xam ne moom la yàlla jox muy la vie le temps bi nga xam ni mooy kàddu bi gën a précieux ci àdduna mooy le temps ndax suñ Tuubaa mi ngi koy wax daan ni wa arghabul ashyaa'i lil amwaati raddun ila dunya ma'al hayaati nee na ji faatu liñ gën a bëgg mooy lan dellu si waat àdduna walaw suwayhatan faqat li yaxmalu walaw suwayhatan faqat li yaxmalu saalihatan tanfa'uhum in xafalu donte sax temps bu ndaw la donte seconde bu ndaw la ñëw am ko fi jéem cee wax sax allah delluwaat moo maanaam loolu moo leen ëppal solo foofu noonu yow nag yàlla jox na la si lu bari lu takku nga war cee mën a jaamu sa borom war cee mën a liggéey lu bëree bëri mais dañuy gëm loo yoo xam ne nekkul te yooyu en général li ko waral si mbokki jigéen yi wala même suñ mbokki góor ñi mooy ñàkk tànn ay àndandoo yu baax gis nga garab lu sumb mënu laa may ker ci diggante ñaari xarit la gën a jekk nit ki ku muy àndal daa war a tax mu ànd am lu muy ànd ak yow peut-être jikko ju rafet joo am wala loo ko mën a dimbalee maam ci àddunaam mu mën cee développer avancer ci
kon xarit loolu lay jëriñ mais nekkul xarit boo xam ne day dugal ci ay tuuxi doona fu nga xam ni maanaam xarit boo xam wirul moo tax y a un proverbe buy wax daal ni mieux vaut avoir des ennemis intelligents que des amis bêtes maanaam am ay ennemis yoo xam ne am ay noon yoo xam ne am nañu xel moo gën foofu am ay xarit yu wérul parce que boo amee noonu bu am xel muy lay defal la tegal ay ndëgg sa rax di nga mën di xalaat di ca génn utiliser sa xel mais une fois nga am xarit bu wérul moom xalaatam yi mu lay jox ak day dugal ci yoo xam ni lislaam bëgg ko te mën a dem ba yàqal la moo tax suñ tubaan ciy soññee wala du saaxib gayra man yusiluka wa naa i kulla saaxibin yuxlibuka suñ tubaan nee na bul ànd ak képp ko bul ànd ak koo xam daf lay day àndal ki nga xam ne kenn rek moo lay teg ci yoon day teg ci yoon siraatal mustaqiim te da nga maytu yépp xarit boo xam ne dalay dugal ci wàllum loolu parce que nit ki mën na nekk ci dund ci yenn dund yi di def yenn jëf yi boo ànd ak moom bu yàggee nga àndi sa ak moom moo tax lu mu ca teg is rubba gumru gada nabila bi soxbati saalixi la tamila nee na bari waa na nga gis koo xam ni wérul xel mi neexul mais day commencé di ànd ak koo xam ne xel mi neex na koo xam ni mi ngi koy teg si yoon ba mujj bu nekk ku intelligent ku am xel ku utiliser xelam ci lu bëree bëri waaye tamit contraire ba tamit noonu la amee mooy wa rubba saalihin gada zalila bi soxbati saalixi la waaw wa rubba saalihin gada zalila bi soxbati ahmaqi zarjahula mais tamit mën nga gis tamit contraire boo xam ni dafa nekkan ku baax dem di ànd ak koo xam ni maam mujj nekk xeebu ndax lan day ànd ak ko ñoo xam ne wéruñu ñoo xam mënuñu koo yokk dara ci diineem wala ci àddunaam kon xarit loolu lañ koy tànnee léegi nag benn bëgg na ci sabab yooyu tamit li waral ñuy am yenn xalaat yooyu ak yenn gëm-gëm yooyu ci yenn comme diine jamono mooy ñàkk xarit yoo xam ni da lay encadré ci yu bëree bëri ba doo dugg si tuux doon ba def sa xel yenn gëm-gëm yoo xam ne baaxul comme gëm-gëm yooyu bokk na ca maam da nga war a neex ñëpp loolu en général amuñu dugal ci lu bëri da ngaa war a neex ñëpp boo nekkee fii da nga war a def le tout pour neex ñëpp boo génnee fële tamit ci menam mbooloo da nga war a def le tout pour neex ñëpp ci sa sooyin seen doxin loolu bu yàggee kenn du xam looy nuróo nit ki day mel benn meloon nii lay mel bu ma nekkee fii nii laa mel même su ma demee feneen tamit noonu laa mel te jéem a dox loo xam yow sa yitte ji yëpp mooy lu neex nit ñi moom sonn la doo ko mos a am te di nga rey sa bopp ci yàq sa temps waaw ndax ridan naa si raaya laa ci durak moo tax am na benn borom xam-xam buñ dikkal ci boobu ni ko man de yéen laa bëgg naka laay def pour réussir mu ne ko man de la wax dëgg je ne peux pas vous donner la formule pour réussir mais nag je peux vous donner la formule pour échec nu ma la jox naka ngay def ba réussir mais man na laa jox naka ngay def ba échec mu ne ko lan la mu ne ko essayer de faire plaisir à tout le monde maanaam essayer rek yow di def lu neex ñëpp fii ba déwén doo ko am te di nga sonn sa bopp yeneen chance moo gënal ñëpp te loolu sax amoon ko kon du yow mi yaa koy am tey kon bu la kenn dugal ci yoo xam ne ay tooxi doon yoo xam ni jaarul lu bon li nag lu tasaaroo li moo dem ba kenn xàmmeetul lu baax ak lu bon loolu mooy tax ba boo da ngay def sa lu baax tourné def lu bon ni diine ak jamono te kenn du ci mën a wax dara ndax nit ñi ñoo dem ba xàmmeetuñ lu baax li ak lu bon li te yenn sallallahu alayhi wasallam fu mu tolloon ci niveau ci intelligence ci des cibles teewul yenn sallallahu alayhi wasallam teewul yàlla doon ko jàjjiwaat ci yu bëree bëri te moo ñu gënal fuuf waaw kaana yadulluhu al-ghamaam yara waraan wa amaam wa aynuhu kaana tanaam wa qalbuhu lam yanami waaw kooku mooy sénaam nga xam ni daan niir yi ñu naan ko topp bu naajee di ko keral di gis kanam ak ginnaawam te buy nelaw bët yi da gëmb de mais xol ba du nelaw koo gis mu toll ci niveau nga xam ne yowmal xiyaam ñëpp bu ñu àggee lu ñuy wax ku nekk sama bopp lay wax nafsi sama bopp mais moom li muy wax ummati sama xeet muy ñun ñii mooy yawma yaqulu jamiu rusuli wal kurama nafsi si wal muntaxal muxtaari min mudari dug Sëriñ Tuubaa waxee nga xam ni yowmal xiyaam képp ku baax képp ku yonent lenn mooy sa yitte sa bopp mais yenn bi sallam yitte mooy aw xeetam muy ñun ñii gis nga ko kon niveau bi nekkan suñu niveau te teewul yàlla dana ko wax naa ko laa yastawi al xabiisu wa tayibu walaw ajabaka kasratul xabiis lu baax ak lu bon du ñu yem mukk donte lu bon li dafa dem ba bëree ba ñëpp commencé di ko def ko def ndax du ñu yem
isaan yi loolu daanaka loolu moo gën a bëri fi mu toll nii kon ñu gaawal rek bu ñu dikkantee waxtu parce que sëriñ góor da cee war a am benn point tamit bu ci war a def bokk na si comme bu ñu jëlee suñu téléphone yi soxna yi wala yenn ci góor yàlla yi da ngay gis ngay jël son taal am boobu bépp yow benn jës bu moo waaye bu Ibra Diop boobu après waale si di ñëw nga wax leen ñun la non dafay diine jamono la non loolu diine jamono kon perception boobu baaxul lu baax lu diine jamono boo waxee ñun la non pour kii la pour divertir la pour bu nekkee ci ay njàqare yooyu la ñuy déglu pour mu indiwaat loolu yaa subhanallah nit ki nan la mooy diglu yi bis maanaam boo nekkee si njàqare wala sonn maanaam yu seytaan yooyu nga diglu pour mën a ñëwaat c'est vrai nga koo xolaat bi te yenn saa salaam ñoom bu ñu musaana sonn wala bu ñu musaana nekk ci yenn circonstances yi lu ñuy def lu mu naan ko wax arihna biha ya Bilal ñu dool nii jaxas nañ noonu muy déglu musique bi déglu xasida déglu alquran jël loolu lépp déposé ko seen téléphone yi di déglu suba ngoon boo leen waxee ñun la man diine ak jamono laa dund comme ni ko waxee rek loolu du diine ak jamono loolu bokkul dara ak diine ak jamono loolu ay caaxaan la parce que musique ñu ëpp ci borom koo xam ne dañu def xaram kenn na ci wax mu imam Ghazali ni dagan na ci benn côté mooy bu fekkee amul benn ayub ci ay wax du ñaaw mais loolu bu dee musique bu Sénégal bi moom jàllul xëy na bu dee yenn musique yi dina jàll mais bu Sénégal jàllu si ndaxte léegi musique bu Sénégal yéen ñëpp ko xam donc koy ruuse sax dégg parce que lépp mu toll nii wax yi néeg la wax yi diggante góor a jigéen kese la loolu mooy musique bu Sénégal léegi te boo waxee lu la jox comme prétexte mooy moom dañuy yeetee ay yoon bii moom yeetewu Sénégal bi yeetewu comme nag ban mooy yeete am na ci arabisant yi day ñëw am seen yaa tap foofu noonu yaa xam ne du musique la musique moom arab bee ci am waaw du langage mooy tax ñu ne lii dafa xaraam wala dafa dagal kon musique daal yi ci ëpp mooy dafa xaraam kon li gën daal mooy nga bàyyi ko ndaxte nopp dafa am doole ci wàllu nit maanaam nit lu muy ëpp lu muy déglu rek maanaam day def jeexital ci jëmmam maanaam nit li mu ëpp lu muy def day def ay jeexital ci jëmmam maanaam li muy ëpp lu muy déglu kon déglu lu am solo la te day def impact bu baax ci jëmmi nit ki kon kuy def loolu nga bàyyi ko boo ko jàppee woon diineeg jamono ba ko bokk na ca mooy al ixtifaalu bi ayaadi gayri islaamiya mooy feeti yeneen yi nga xam ni yeneen diine yi nga xam yeneen feete yi nga xam du feeti julli comme ni nga ko ñëpp xamee ay Noël bëri na yëpp ñu ko waxoon fii la ñuy des di jaay affaire de non jamono ji moo laaj loolu léegi ñun ñëpp benn lañ lépp du benn de diine dafa nekk ne leneen nekk nii waaw kon yoonu ngeen di sallam dafa leer nañ fu ko teggi nag saw fay ma nga fa waaw wa man lam yarid nahjahu yuntazar bi xullin saxiilin wa naarin la foofu ci alaaman alayya kon yoon wi leer na képp koo xam nag tegg nga ko nag dala cay fekk ma nga fa di la xaar kon feete yeneen feete yi nga xam du feeti jullit daganul te du diine ak jamono tamit bokkuñu dara du diine ak jamono mais ñun moom amuñu ful la ñun jullit yi moom ful la moom tuuti lañ ci am ndax ay tabaski korité nga xam ni yeneen kii lañ nekk moo xam chrétien la moo xam juif la moo xam comme athée yëpp ñoom seen yoon nekkul ci suñuy feet mais ñoom moom 31 wala Noël wala yeneen yëpp ñoo leen ci ëpp dëkk bi yëpp bay rambax dañ luñ ci wax xam nga 80 xam nga ñaata % de musulmans ci Sénégal maanaam du ñoon lim ñi nga xam duñu jullit ci Sénégal bu doon fukk la maanaam benn ba moo nekkul jullit 9 yëpp ay jullit lañ te fecc yooyu ba xëyee Sénégal fépp ay yëngu fépp te loolu du diine ak jamono mooy li ma leen njëkk a wax fexe ba li nga xam ni moom nga fekk ci àdduna bi nga tàggat ko fa série ci liggéeyal sa borom ak sa diine kon ñu ndax yéen bi salaam moo wax man tashabbaha bi xawmin fa huwa minhum képp koo xam ne yaa ngi jéem a nuru aw xeet ca ñooña nga bokk kon ñu ba sa xel mais bi ci des mooy alxurut ar ribawiya mooy les prêts usuraires maanaam prêt à intérêt yi nga xam ne mooy xew ci banque yi
nga xam day am nga xam daganul te isaan jamono andi na ko ba nga xam ni boo séddu dara da nga yàgg dafa dagan léegi dangay am sa problème bu ndaw ñu la demal banque nga def prêt nangam après ngay fay ndànk-ndànk te yooyu dafa xaraam daganul parce que day am ay intérêt yoo xam ni da saa tegu problème bi nag li koy waral mooy ñun jullit ñu juguñu pour indi alternative ci loolu noonu parce que nit ki bu fekkee benn option rek la am ci lay nekk kon faaw ñu am beneen côté boo xam ci lañu mën a jaar ñu jullit ñi kon ñun dañoo war a ñu ubbi beneen côté pour jaar ci foofu noonu pour maytu li nga xam ne mooy yooyu noonu nga xam ne comme lépp crédit orange nii rek dafa xaraam plus de 500 parce que boo lebee plus de 500 am na intérêt ñaata 50 francs te lépp loo xam ne dañuy lebal li nga leb nga war a fay boo amee benn intérêt dëgg kon lépp orange sax gens yi mais problème mooy tamit aussi ñi nga xam ni dañoo seen xel dafa màcc ci wàllum àdduna dañu waxtaan ak ñi nga xam ne seen xel dafa màcc ci wàllum diine maam connexion boobu amul dafa connexion boobu am maam nit ñi mën di àtt ci loolu affaire banque ak yii di sax ñu bari ustaas yi bari xamuñ ci dara te loolu dañu ko war a xam ñun ñëpp dafa war ci ñun jullit ñëpp ak tamit alkadib wal xiyaanu fi tijaara comme wax lu dëgg ak wor ci wàllum njaay ak jënd non jamono ji moo laaj loolu jamono ji boo dee jaay di wax dëgg doo jaarle léegi loolu la ñuy wax surtout magen maane dañuy fekk téléphone boo xam ne chargeur bu place chargeur bu baaxul amul piste bu baaxul ñun la saa yi bii auji la original ak ci am dara daal lay dóor dem seen yoon yaakaar yoo si ne te loolu du àdduna du diine jamono yaa ngi wor la ak wax lu dëgg kon nit ki boo koy jaay da nga war a li si nekk lépp li nga xam ne problème yi si nekk la nga leeral ko ba mos na ci ànd ak benn waay fii moo ko waxoon di ngeen ko xam ci gars yi la bokk benn maquette ba la ñu ànd saa jaay téléphone bi rek daa daw maam ñoo ànd mi da koo jaay ba pare daw pàcc ma fa ma xam ni kii lim jaay nii am na lu ca nekk kon kooku day wor te loolu baaxul bokku si ak tamit as li nga xam ci moo am ci wàllum ziwaaj wàllum takk wàllum jëkkër ak jabar yi si am ci wàllum bi ñu jàppee diineeg jamono te loolu diineeg jamono bari na bu leen si wax démb rek man xam nga loolu diine la xama aada comme xaxar lu ko gën a bon yàlla sax insulter nit ñi am lu ñuy wax injure publique moom loolu ko gën a gën a parce que fekk ñu la mag fukk nga jàpp leen saaga leen wax leen lu ñaaw yow sax sa nopp loolu ku koy def képp koo xam ne bokk nga dana nga ko def wala nga ko jéem bu ci demati loolu baaxul lu xaraam la baaxul vraiment baaxul te nur daare ne indiwul na sax lu ko kii lu ko alterné comme ñaan def bu sër bi wàcc ñëw jàng xamul loolu tax ñu kii ko ñu arrêté ko mais lu amal solo la demal na ba loolu dañeen fi ci koñ bi mais léegi une fois que ñun génn nañu rek ñoom tamit dañuy ñëwaat maanaam bu leen may espace kon loolu delloo ca war na ndax loolu bañ a am ndax démb xawoon na fay tàng sax te loolu te wax nañ dëgg saaga yi baaxul saaga wax ju ñaaw loolu vraiment baaxul kon bari na bu leen si wax fii duñ fi jógee ci li nga xam ne dañ koo jàppe comme diine jamono te lu bon la te lu ñaaw la kon Serigne Gora dina ñëw ci li nga xam ne mooy buñ ko déggee comme niñ ko leeralee ci lan mooy diine jamono yan njëriñ la ñu mën a andil comme ay avantage ñoo ngi jégal bu baax bu amee ay dëng-dëng ñoo xam ne suñu la mais bu si jub rek ñoo xam ne suñu borom la. أعوذ بالله من ميلي لغير ردا ومن سدودي عما سن أو فردا بسم الإله الذي القرآن قد نزل منه ابتدائي وأرجو عنده النزلا ثم الصلاة بالسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبع بك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar di tuub baax ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi ko yëkkati ci kanamu jëriñ nga xam ne mi ngi toog ci suñu wet waaye day nekk loo xam ni ndigal la loo xam ne sëñ ñu ko bàyyi kon bu ñëwee rek comme fi nga xam ni fi la laaj bàyyee mooy ci li nga xam ne ñu ngi koy dund tolloo ak moom muy li nga xam ne moom la ñuy wax diine ak jamono mu nekk loo xam ne nag comme ni mu ko waxee mën nañ cee jariñu kañ su fekkente ni dañoo comprendre lan mooy ñaari baat yi lan mooy diine ak jamono waaye noonu lañ ci mën a loroo su fekkente nii niñ ko déggee baaxul nga xam ni kon mën nañi diine ak jamono diine moom lu mat sëkk la loolu moom lu leer naññ la diine lu mat sëkk la jamono nag mooy loo xam ni ay temps la yoo xam ne day dox ñuy dox benn jamono am lu xew benn phénomène génn yëpp ci lay am ñu dox ci yàgg loo xam ne xew na gaa yi topp ci ñëwaat fekk yooyu yëpp diine indil nañu ko mu nekk loo xam ne lu mat sëkk la ndax diine lislaam donte dafa nekk loo xam ne dafa tàmbali tumuraanke teewul dafa mat ndax yéen waxoon na
bada hada diinu gariban wa sa yaudu gariban fa tuuba lil guraba donte diine dafa tàmbali tumburanke amul doole teewul li ci war a ñëw lépp ñëw na ci liñ ci war a indi lépp indi nañ ko ci kon nag lan moo ñu war ñun jamono bu ñuy dundee lépp luñ tombeel ñu xool ñun lan la ci diine wax balaa ñuy balaa ñu ko jëlee ci côté bu négatif nga xam ni duñ ci amee résultat bu baax loo xam ne daf ñuy arrangé kon ñaar yooyu faaw ñu comprendre ko ngir lan ñu bañ cee loolu léegi bokk na ci ñu bañ a guddal bokk na ci nga xam ni suñu comprendre lan mooy diinaay jamono dañ ci réussir mën nañu am exemplaire yi gàtt lu ci mel ni durant semaine bi ñuy génn li ngi nekkoon muy ay formation ñu xool yéen a ngi doon def benn formation muy lan muy jël ay nit di leen xamal loo xam ni maanaam nekkul loo xam dañ ko war a xam forcément mais nag da nga yor mbooloo di liggéey li ngay liggéey tamit bëggoo dem ba benn jamono bañ bëgg nit di la ci jam di am côté boo xam ni fële lay dute baaraam maanaam te loolu formation boobu maanaam di lislam ci moom moo njëkk a bëgg nit ki ñu formé ko moo xam ruuxi wala aqliyan wala ruuxi ci wàllu diine mu nan lay jaamu yàlla waaye na ci wàllu xelam nit ki nan lay maîtriser addunaam doon intellectuel loolu dañ koy def ci nit ki tey jii soo xoolee xam nga suñ comprendre loolu mën nañu jàpp ni dañuy gis par exemple lu mel ni PRO bi tubaab yi mën nañ ñoo raw ci benn côté ñu fekk jàpp na ñun suñ diine ji ñu ànd ci nekk moom moo tardé alors que diine tardé wul ñun ñoo tardé ndax la li diine rëddoon moo ngi fi waaye ñun dañuy ñëw ci jamono am yu fi xew ñu topp ko bàyyi leen ndax kon dinañ am li nga xam ni moom lañ bëgg tey jii exemplaire bu gàtt suñu xoolee fii Sénégal par exemple njàng mi fa am tey da ngay xool tubaab bi da ngay xool benn moment dañuy jël ay xale yu ndaw def seen bopp yi loo xam ne du dañ def si loolu ñu nekk ay waa intellectuel ci machine di ko manipuler man ko defar nga ñëw Sénégal ñu lay wax soccet nuñ koy def Sénégal ñaari tànk la am léegi loolu kooku après lan la koy apporter defoo ci boppam bi loo xam ne maanaam daf koy jariñ lu dund gi yàgg lu mu sori moom du nekk koo xam ni après day tardé mais ñun loolu moo ñu tardé maanaam suñ ko xamee nag duñ ci tardé comme par exemple formation bi ngeen doon def nii li ngeen par exemple li ngeen dugg nii xam nga dañuy jël ay nit woo ay membres yu bari ni leen dañ leen formé maanaam ngir lan wàllu rawatina wàllu administration lépp li ci wàllu machine xeet yooyu ñu man ko maîtriser ko ba tey jii bu fi kenn nekkuloon ñoom ñu man ko imagine loolu nga bàyyi yaa ngi ci diine jamono imagine loolu nga bàyyi ñi ko man dem ba nekkatuñ fi fan nga jëm te yow nga doon liggéey sa liggéey ni li ngay liggéey day tege fu leer buñ doon dem ay siècle ku ñëw da nga ko fi fekk mais ana fekkee jëloo ay nit def seen bopp loo xam ni mooy tax li ñuy liggéey ñu man ko kon loolu boo ko waxee da ngay jub ndax doo amati archive doo am foo denc ku la liggéey loolu sax dootoo ko am te maanaam li ngeen loolu formation bi dafa bari njëriñ par exemple tey càllale léegi ci am muy maanaam ñii dañoo man ñi topp ci xam nga dañuy liggéey donc liggéey si biir wax nañ ni maanaam amul fu nit di retraité amul fu nit toll man mënatuma bàyyi naa dama bàyyi gone mais loolu léegi loolu xewul de lan moo xew maanaam nit ñi dañ fi dul nekk dinañ man dinañ bëgg mais seen temps moo ko maanaam duñ fi nekk léegi nag bokk na ci formation bi ngeen doon def njariñ bi muy ñi nga xam ne ñoo man buñ demee mënuñu am na ñu fi bàyyi woon ñu man xam nga loolu nekkul ni lu obligation la ci mbooloo mais yow yaa yor sa mbooloo di liggéey bëgg objectif bu baax bañ échec kon loolu da nga koy def xam nga diine am na yoo xam ne danga nit ki dañ koy def mu nekk loo xam du nekk loo xam da ko war force du nekk loo xam par exemple farata lay doon ci moom kañ loolu tudd fardu ayni loo xam ne fardu kifaaya loo xam ne maanaam ñenn ñi ñoo koy def ñenn ñi mucc kañ lay doon loo xam ne ñëpp ci amee bàkkaar nag moom bu ko ñëpp bàyyee mais bu dee lii nii est-ce que ñun yéen li ngeen def nii suñ ko bàyyi woon mu dem ba ñëpp mënatuñ kon liggéey bi day échec te yow yaa bañ échec kon loolu da nga ko war a méttandiku bu baax a baax ndax
lépp lu am ci wàllu côté bii rek maanaam daf lay dimbal. par exemple te yéen a ngi doon li ngeen doon def mi nga maale côté nit bu ñëwee am ci ñenn ñi nga xam ñi ngeen doon defar mu am lan possibilité bu ñu ñëwee mu mën ko inscrire xam nga loolu premièrement jël nga ci nit ki def ci boppam moom dafa war a nekk responsable ba bu ñu jigéen fële mu mën koo inscrire mais ajuwul ci day toog rek xam nga kooku nit ki soo ko yenee loolu def na ci boppam ni moom loolu au lieu que ni saa bu ñu ñëwee rek mais mi ngi suraale moom boppam ana yan milliers lañ koy fekk ba bu ñu ñëwoon fi fekk fi di inscrire du ko xeeb yan melokaan war a xam nga kenn def ngeen benn séquence bu ndaw mooy maanaam ki doon inscrire membre yi ñëw sol bu xam nga loolu nekkul loo xam ne diine da koo tere mais suñ ko baraanee ni diine ak jamono nag maanaam jamono yi fii la toll li ngay dund faa nga wane woo li ngay da ngay liggéey mbooloo mi nga xam ne fi nga nekk di inscrire ay nit ñi fi nekk ñëpp ni leen a xam ci sol ku yiw bu jot ñi ñëw di fi inscrire nit kon dañ ko war a fekk mu mel comme noonu donte loolu xam nga loolu mu def dina terew ko mais nag fi nga toll moom moo ko laaj kooku sa amaana bu jëloon boppam tent ko ba léegi defagul loo xam ne diine daf koo tere mais nag yow yaa ko bañ a parce que mën nañu jàpp ni tent bopp kii ko nii dafa xaraam mais araamu parce que sax na ci Aboubacar waajuram góor bi muy dugg ci lislaam dafa yéex a dugg dafa demoon ba bijaaw ba karaw gi weex tal léegi nag bi ñu yentu la leen wax soppi leen karaw gi waaye bu mu doon gu ñuul kon nga xam ne kon nekkul loo xam te nii dafa araam nga xam ne kon nit ki boo ko jëlee moo xam mu nekk ndaw nga formé ko def ko responsable comprendre nga li nga xam ne moo nekk ci sa kanam jamono ji nga xam ne yaa ngi koy dund li nga xam ne moom moo fi xew réalité moo xam ne moom moo fi am nit ñi moom la ñuy seetlu li ñuy dugg da nga koy xool loolu da nga koy am te bokk na ci ma seetlu ci formation moo xam am na njëriñ nga xam ne am na ci ba léegi muy lan comme jël nit ki def ko responsable moo xam mu doon xale xam nga jamono toll na foo xam ne nekkul ni képp kuy doon jiit rek da ngay doon mag ab xale mu doon mën naa jiite te loolu nekkul loo xam ni doonte dina jamono mais loolu ci lislaam la njëkke ndax jullit ñi ay jamono seen armée bi joxoon nañ ko ku ñu wax Usaama ibn Zayd mu jiite ko koo xam ne 17 ans la am mu jiite armée di dem di xeexi nga xam ni kon nekkul ni nit ki balaa muy jiite faw daa war a nekk koo xam ni ku lii la doon ku mag mais su fekkee ne gis nga li ngay liggéey ci ay ndaw la ne loolu la jamono laaj kon faaw nga def ko ci ñoom ngir nga bañ a perte boobu nga xam ne yow yaa ngi koy def bokk na ci nga xam ne mën nañ ko jël ba léegi muy méthode bi ñuy liggéey ci wàllu xaalis par exemple day gis nit basaat yow bëgg a defal sëñ Fallu xaalis bu bari somme bu bari ni ko sa waay du jikko jamono xaalis bi dañu fuñ koy bind mu leer mu ne su ma dee woon wala ma am ko dem ñu am seere ni lii maa la ko lebaloon pourtant loolu jamono laaj na ko mais loolu ci diine la njëkk xam nga yaa allazina amanu idaa tadaayantum bi daynin ilaa ajalin musammaa faktubuuhu léegi nag suñ ko bindee ñaar yi am nañ seen bor bind nañ ko kii fu mu mën di dem am nañ seede kimma te day amaale koo xam ne moom moo ko bind ñoom ñaar duñ ko bind day am ku leen seede bind nañ bor bi saa bu kii xëyee faatu kooku borom boobu du ko ñàkk xam nga léegi kon dañuy wax naa diina jamono wóoratul ba tax bu ma lay lebal xaalis dama koy bind mais nekkul loo xam ni maanaam jamono rek mais ci diina kon ñaari ñoo ànd moo tax léeg-léeg nit ki su comprendre ñaari day jàpp ni diine moo tardé alors que diine tardul moom moo tardé ndax diine lépp ay taxi la lépp dafa ñëw mat lépp lu ñuy dox ba àgg ci na fekk diine waxoon nañ ko bu yàgg. ci beneen côté rek moo tax gis nga ba léegi gis nga ba ci réew ak réew sax bu ñuy lebal xaalis dañ koy bind léegi xoola loolu li koy fi ne lu gàtt ñu jël Sénégal ay at ci ginnaawam Macky Sall moo fi nekkoon léegi am na ñu président bu bees Bassirou Diomaye Faye nga xam ni ci ay mois ci bu yàggul ci ginnaaw lañ génne ni Sénégal nangam la am ciy bor léegi loolu fan lañ ko teg muy dañ koo bindoon teg ko maam mu leer lii lu wér la bokk na ci ak ñi nga xam tamit ni la ñuy jëfee ni la ñuy parce que exemplaire yi ba ñuy jël mën nañ ko jël ci fi nga xam ne fi lañ nekk li ñuy liggéey ci wàllu assignation par exemple dañuy ñëw nit ki assigné nit ki ñëw buñ paree ñëw évaluer ko kenn ku nekk xam fi mu toll benn
dindi nga benn mooy kenn du ñëw di am problème ni lii laa la jox nga bind lii kii fi xam ne moo fi toog seq koog ay moroomam matale wu ko comme ni ko ay moroom matale dina ci waaroo dina ci jëlee ay bra ne anam man kat ñii samay moroom lañ fu ñu jaar ba réaliser te man réaliser wu ma léegi kon nga gis ni kon loolu nekkul loo xam ne kon lu mën a ñàkk la ba fépp foo mën a dem kon loolu day tege foo xam ne fu wóor lay doon souvent ñu def loolu ñu def genre évaluation nga gis koo xam ne xëy na xelam daa gàtt rek muy loolu dafay nekk genre ngis sal mais nekk ko de alxuraan bi wax ne alladina yunfiquna amwaalahum bil layli wan nahaari sirran wa alaaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim moo xam ndax jàpp naa ne sax jamono toll na foo xam ni su fekkee ñun fii ñu liggéey ni affaire ngis sal moom dépassé nañ ko kon loolu dafa nekk loo xam ni donte jamono moo ko laaj waaye tamit loo xam ne fi nañ ko fekk la nga xam ni day tax li ñuy liggéey gën a wóor nga xam ni ci avantage yi nga xam ne suñ comprendre la mooy diina jamono dinañ ko xam ci la bokk léegi ñu sant rek parce que ba ci wàllu internet yi nga xam ne moom moo ci am kii wax na sànq ni maanaam jënd na côté moo xam ne moom moo ci bon mais li nga xam tey jii par exemple Ndour Daane am na site am na Ndour Daane TV lan lañ fiy dugal dañ fiy dugal ay événement day am ñu ñëw ñu dugal ci ay nit ñuy wax ci loolu di ci dugal ay xasida nit ki di ci jàngee di ne kon loolu ci comprendre ci diggante diine ak jamono ndax yow su fekkee defoo loolu kii nekk ci beneen côté bi moom mi ngi def loolu chaque jour li muy def moom mi ngi génn kon nag da nga fexe bi yow mi nekk ci lu baax li ngay def muy génn nit ñi di ko mën di gis moo tax yu mel noonu jërul fu ñu koy def ci mbooloo nga taxaw naan jëru ko loolu nit ku mat sëkk du wax maanaam yii ñu def nii nekk ñoo xam te ko lu ko jërul la parce que yii loo xam ni xewal ko fi ñëw rek ndax wama bikum min ni'matin fa minallah lu xewal ko jógee suñu yàlla suñu borom la wàcc suñu kon nag au lieu que ñu koy jëfandikoo ci côté bi bu baaxul bi dañ koy jëfandikoo ci côté boo xam ne dinañ amal njëriñ dañ ci bénéficié wu ba ñaari dinañ mën a ànd tey duñ ci am lool bokk na ci ñi nga xam ni suñ comprendre lan mooy diine ak jamono dañ ko jëriñu mooy lan boole ñaari yoo xam ne ànduñu ci mu ko junj sànq loolu mooy lan buñ dajee daayira mbaa ci jàkka ji ñi ñëw après bu beneen jotaay am safaan amee fee ñoom ñoo fay dem nga laaj ñu la diine jamono la loolu suñ ko comprendre lan mooy diine jamono duñ mos a jóge daayira wala jóge ci jàkka ji dem fa yoo xam ne dañ koy tere place boo xam ni lañ fay defee dañ koy tere loolu da nga koy gis da ngay gis yëngu jóge daayira tey mu tourné am benn tànn biir ba am fële wala mariage fekk boobu itam daayira mën naa doon sax góor soloon na ba ni sëbu fekkoon góor la mu sol ab bolokam bu jot léegi tourné am benn tànn biir ba am ci koñ bi ma dem sol ay dagget yére nga amul saa diine jamono la xam nga ko comprendre mais comprendre moom doo dox mukk ba gis ko ci milieu boobu te ñaar yooyu dafa am lu bon lu ci am mooy lan boole ñaar yoo xam ne ànd gis nga loolu sëriñ bi sax daf ko daan tere mag daañu ne wàcc ni ko maanaam maytu leen di boole lu baax ak lu bon maytu leen di boole ak lu baax ak lu bon sëriñ bi wax loolu mag ñi mi ngi woon ci Jolof mi leen ñoo ngi fii tey ci Jolof waaye fii ba fa gën a sori ci Saalum mi ngi fees dell ak lu baax waaye am na ku fi te ticc ngir lan nit ñi dañuy boole loo xam ne lu baax la ak lu baaxul daal na ko misaal xam nga ni la misaale boole ñaari baaxul lu baax ak lu bon mel ne tey jii ni ki doon daaj ngund daaj ab kaaf koo xam daa bëgg a dem góorgóorlu ba amul léegi daaj na kaaf ba mat sëkk mu den foog ay siiru mu si siiru ñëw dugal ci kaaf bi mu dem góorgóorlu ba am ginaar ñëw dugal ci biir xale moo saa bu tijjee ay siiru lay gis mais du gis ginaar ndax lan lu baax li mu fi dugal dafay lekk lu bon li mu fi dugal dafay lekk lu baax ñi leen noonu lay jëf ci bu baax ak ju bon mel lu bon li day lekk lu baax kon yooyu dañ ko war a sóoraale bu baax a baax ba kon rawatina ñi nga xam ne ñoo toog fii duñ jugee ci lenn lu xeeti yii nii jugee foo xam ne dañ fay naa nit ki gis la bëgg a dugg ci imaam koo xam ne nit ki bëgg a dugg ci diine ji nga ne wala nit ki nekk ci safaan di la ñee nga tourné bu fekkee comprendre nga la mooy dinaa jamono doo ko mos a fekk ci côté bi nga xam ne fi la nekk kon loolu rek lañ si doon indi muy nekk loo xam ni ay point loo xam ni wax dëgg yàlla yoo xam ni yuñ ci seetlu la yoo xam ni mënta
buñ ko bàyyee xel li ñuy wax naa dina jamono maanaam duñ ci sànq waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu